doyul. yëg nga ni askan waa ngi fanaan ci ndox mi. yëg naa ko. yëg nga ni askan waa ngi reer ci ndox mi. yëg naa ko. yëg nga ni askan waa ngi ndékki ci ndox mi. yëg naa ko. yëg nga ni am na ñuy jaay seen bopp ngirum ndóol. yëg naa ko. yëg nga ni waa marché Caaroy gii daanaka liggéeyatuñ ndax teer. yëg naa ko. yëg nga ni li ëpp ci askan wi nangoo liggéey amuñu xaalis. yëg naa ko. yëg nga ni réew mi ñi fi dàqal liggéey duñu am xaalis. yëg naa ko. yëg nga ni réew mi sàcc si rek ñoo fi tekki. yëg naa ko. yëg nga ni itamit li la mere ci sénégalais yi bari na. yëg naa ko. mbaa yëg nga ni itamit gaañaa ngi bàyyi xel troisième mandat bi. yëg naa ko. yëg nga ni ceeb yokku na. yëg naa ko. diwlin. yëg naa ko. ñebbe. yëg naa ko. netetu. yëg naa ko. laaj. yëg naa ko. dawlin. yëg naa ko. suukar. yëg naa ko. meew. yëg naa ko. loyer. yëg naa ko. waa léegi lii lépp nag kon lan nga ciy xaar. yéen a ngi fàttaliku ceeb yi ñu fi joxe woon nag. ma ne. yéen a ngi fàttaliku ceeb yi ñu fi joxe woon nag. non yow président yow ma lay wax ay métit yu ne ci dëkk bii nga ni yëg nga ñuy fàttali ay ceeb yoo xam ni man ba léegi man aw ma gisuma ko ci am. mbaa yëg nga ni discours yi nga di ñu doon joxe ay calmant. mbaa yëg nga ni bis bu ñu duggee ci urne yi dana metti. ci man mi lay gën a metti. ah. ci man mi lay gën a metti. ah comme xam nga ko rek baax na.